yéen waajur yu baax yi def ngeen seen wareef yéen dugal ngeen ñu daara ñu jàng alquran yéen waajur yu baax yi def ngeen seen wareef yéen dugal ngeen ñu daara ñu jàng alquran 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 ñu jàng alquran اعتدال اعتدال أمام
la xam sunu sellaloon ñépp gëm te gëm bi taw ñun ñépp yum nanu maase sant ko bakk ko màggal ko booleeg bëgg ko sellal ko gëm ko te jokku ko ab jam dafay nangul borom moo doy te wor moo man te sañ mooy bijjiw aw ay mu jañ li mu xas dogal loole du dañ kii mooy borom kon moom du juum li mu bind doy nanu xam ne moom mooy buur bu mat bi ci ay meloom moo tax amul soxna ki doom yàlla nu sos yàlla nu moom tuubal balaa faatoo di ñëw lu la man di dal na nga dal di daw jàmbat ko yàlla te maytu jaw ab zar dafay nangul borom nun alquraana di cër bu duun bi nu yàlla jox muy njub di yoon moo niitaloon ña ko jiitaloon moo tax ñu yegg ci seen borom nanu ngoy ci yàlla te yal fandoo weetal borom bi te àndandoo bañ ko wutal ay dendandoo ndax mooy ku wet ki amul morom moo yor nu ndax moo nuy tawal moo jox nu num ceeb ak ndawal loo gis mu jak moo koy doxal cey yàlla mi moo mat borom yow yàlla yàlla nga may nu gëm raxasal nu xol yi ta def ci ngëm leeruk sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom yow yàlla yàlla nga may nu gëm raxasal nu xol yi ta def ci xam leeruk sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom قناتنا دعوة تي في nanu xam ne yàlla du nit du juum moo yor nganeel moo laqti koom moo bind lépp te moo ko moom weetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moonu moom soo dee xalaat li mu def ci kaw sunu dend bi doo jukki naw moom rekk a sañ moom rekk a gaw mindeef yi yàllay sun borom aka baax te sell te maanu am xam-xam bu rëy bu ñu man la xam sunu sellaloon ñun ñépp gëm te gëm bi taw ñun ñépp yum nanu maase sant ko bakk ko màggal ko booleeg bëgg ko sellal ko gëm ko te jokku ko ab jam dafay nangul borom moo doy te wor moo man te sañ mooy bijjiw aw ay mu jañ li mu xas dogal loole du dañ kii mooy borom kon moom du juum li mu bind doy nanu xam ne moom mooy buur bu mat bi ci ay meloom moo tax amul soxna ki doom yàlla nu sos yàlla nu moom tuubal balaa faatoo di ñëw lu la man di dal na nga dal di daw jàmbat ko yàlla te maytu jaw ab zar dafay nangul borom nun alquraana di cër bu duun bi nu yàlla jox muy njub di yoon moo niitaloon ña ko jiitaloon moo tax ñu yegg ci seen borom nanu ngoy ci yàlla te yal fandoo weetal borom bi te àndandoo bañ ko wutal ay dendandoo ndax mooy ku wet ki amul morom moo yor nu ndax moo nuy tawal moo jox nu num ceeb ak ndawal loo gis mu jak moo koy doxal cey yàlla mi moo mat borom yow yàlla yàlla nga may nu gëm
raxasal nu xol yi ta def ci ngëm leeruk sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom yow yàlla yal na nga may nu gëm raxasal nu xol yi ta def ci xam leeruk sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom قناتنا دعوة تي في nanu xam ne yàlla du nit du juum moo yor nganeel moo laqti koom moo bind lépp te moo ko moom weetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moonu moom soo dee xalaat ni mu def ci kaw sunu dend bi doo jug ci naw moom rekk a sañ moom rekk a gaw mindeef yi yàllay sun borom aka baax te sell te maanu am xam-xam bu rëy bu ñu man la xam sunu sellaloon ñun ñépp gëm te gëm bi taw ñun ñépp lum nanu maase sant ko bàkk ko màggal ko booleeg bëgg ko sellal ko gëm ko te jokku ko ab jam dafay nangul borom moo doy te wor moo man te sañ mooy bijjiw aw ay mu jañ li mu xas dogal loole du dañ kii mooy borom kon moom du juum li mu bind doy nanu xam ne moom mooy buur bu mat bi ci ay meloom moo tax amul soxna ki doom yàlla nu sos yàlla nu moom tuubal balaa faatoo di ñëw lu la man di dal na nga dal di daw jàmbat ko yàlla te maytu jaw ab zar dafay nangul borom nun alquraana di cër bu duun bi nu yàlla jox muy njub di yoon moo niitaloon ña ko jiitaloon moo tax ñu yegg ci seen borom nanu ngoy ci yàlla te yal fandoo weetal borom bi te àndandoo bañ ko wutal ay dendandoo ndax mooy ku wet ki amul morom moo yor nu ndax moo nuy tawal moo jox nu num ceebak ndawal loo gis mu jak moo koy doxal cey yàlla mi moo mat borom yow yàlla yàlla nga may nu gëm raxasal nu xol yi ta def ci ngëm leeruk sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom yow yàlla yàlla nga may nu gëm raxasal nu xol yi ta def ci xam leeruk sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom قناتنا دعوة تي في nanu xam ne yàlla du nit du juum moo yor nganeel moo laqti koom moo bind lépp te moo ko moom weetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moonu moom soo dee xalaat ni mu def ci kaw sunu dend bi doo jug ci naw moom rekk a sañ moom rekk a gaw mindeef yi yàllay sun borom aka baax te sell te maanu am xam-xam bu rëy bu ñu man la xam
sunu sellaloon ñun ñépp dem te gën bi taw ñun ñépp lum nanu maase sant ko bakk ko màggal ko booleeg bëgg ko sellal ko gëm ko te jokku ko ab jam dafay nangul borom moo doy te wor moo man te sañ mooy bijjiwu aw ay mu jañ li mu xas dogal loole du dañ kii mooy borom kon moom du juum li mu bindu doy nanu xam ne moom mooy buur bu mat bi ci ay meloom moo tax amul soxna ki doom yàlla nu sos yàlla nu moom tuubal balaa faatoo di ñëw lu la man di dal na nga dal di daw jàmbat ko yàlla te maytu jaw ab lar dafay nangul borom nun alquraana di cër bu duun bi nu yàlla jox muy njub di yoon moo niitaloon ña ko jiitaloon moo tax ñu yegg ci seen borom nanu ngoy ci yàlla te yal fandoo weetal borom bi te àndandoo bañ ko wutal ay dendandoo ndax mooy ku wet ki amul morom moo yor nu ndax moo nuy tawal moo jox nu lum ceeb ak ndawal loo gis mu jak moo koy doxal cey yàlla mi moo mat borom yow yàlla yàlla na nga may nu gëm raxasal nu xol yi ta def ci ngëm leeruk sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom yow yàlla yàlla na nga may nu gëm raxasal nu xol yi ta def ci xam leeruk sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom sunu ki ñuy ubbil jotaay bi muy Serigne Cheikhouna Mbaye moo ñu ubbil jotaay bi insha Allah taala waaw kon nañu woyal kon comme joxe na ngant nañu woyal insha Allah daa mel ne joxe na ngant Serigne Alhaji Guèye moom mooy ubbi jotaay bi insha Allah Serigne Alhaji Guèye bismillah mën ngaa ñëw yéeg ci kaw Serigne Alhaji Guèye mën ngaa ñëw yéeg ci kaw yéegal ci kaw nañ ko taalal micro sam fil bi aywa aywa jërëjëf jërëjëf xam naa waxtu wi dañoo xoj lu bare bari Serigne Alhaji mën ngaa nuyoo salaamaaleykum wa rahmatullah وعليكم السلام ورحمة الله اقرأ من قول الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك
يفقهون صدق الله العظيم. takbir away doo leen sabbal seen mbokk mi. jërëjëf sëriñ alxaaji Guèye macha allah tabaraka rahman ci ñàng bu am solo yàlla yàlla def la mag ba nga àggale si àlluwa. su ko defee ñoo ngi fàttali waajur yi comme ni ko waajur yi sëriñ alxaaji defee rek ñu defee ko noonu yi. jàng mi ñaari jàng la idil qiraatu qiraataani jàng mi ñaari jàng la xale bi day yegg ci kaw jàng waajur yi ñëw fii feeñal yéeneem ci njàng mi. idil qiraatu qiraataani ula istimaau qaari'i alqur'aani wa baadaha alkubra wa tilka albataru wa baaduha alsuxra wa tilka albataru fi tabli kasratan fa nicma albatiru. loolu mooy yéen waajur yi bu xale bi yeggee fii ci kaw na ngeen jàng albatru moom albatru mooy jamu baatare aywa. هذا من أبيات الشيخ عبد الأحد مكة حفظه الله تعالى القاري سرين خليل جاي الخاري تبارك الرحمن بروم سخنا سبيس ودا دا بيس تبارك الرحمن su ko defee dañuy wax xale bi topp di Serigne Fall ñuy fàttali képp koo xam ne indi nga enveloppe képp koo xam ne indi nga enveloppe maanaam lettre nga dem ci imam Mbayloo Guèye célibataire ak Serigne Modou Wade Thiam borom ñaari sant célibataire ñoom ñaar ñëpp ay célibataire lañ kon nga dem ci ñoom ñaar ñoo koy nangu ñoo koy recevoir taabul jaa ngi foofu ñaari célibataire yooyu ñoo koy recevoir tabaaraka rahmaan. Serigne Fall Ndiaye moom mooy topp suñu ma ñas ñaari célibataire a toog di nangu enveloppe yi waaw taabulu célibataire ca taabulu célibataire yi Cheikh Fall Diop. aywa maa ngi ñëw ci yéen Cheikh Fall maa ngi ñëw ci yéen acca alxaaji Serigne Fall Ndiaye ana Serigne Fall Ndiaye Serigne Fall kuñ tudd turam rek mu gaaw dégg ngeen Albachir Niass na waaj bu Serigne Fall wàccee rek nga yéeg insha allah Serigne Fall Ndiaye Albachir Niass bu wàccee Albachir Niass mooy yéeg. noo ngi ànd ak Serigne Mañas Ndiaye njiital daara Mafatihul Bichri ak Soxna Jaara Busa noonu la Taysirul Asir afan jaara Taysirul Asir Soxna Jaara Busa ak Serigne Oustaz Aboubacar Ndiaye di jàngalekat fële ca Jannatul Ma'wa di njiital daara Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye tabaaraka rahmaan ñaari Ndiaye na ma seq sëriñ bi nuyool. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. اقرأ من قول الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم سال سائل بعذاب واقع بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سال